أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما نجي غرم ميشو كامارا nga xamné mom mo bo audience bi am di gërëm également monsieur Sissoko ak délégation bi mu andal ci dox mbokk bi nga xamné mom mo leen andi fi tay di am sax parce que visite bi avant muy done visite pour présenter business dafa done visite bu mbokk wa Sénégal Gambia même Guinée Bissau bi ñu nek ñun ño bokk lepp Allah souvent damay faral di wax sant bo am Gambia am ko Sénégal sant bo am Guinée Bissau am ko Sénégal donc ñun ñet dëkk yi dañoo bokk lepp avant business bi ñoo initiative bi également doon bu ma rafetlu parce que dafa doon loo xam ne dañ ciy yëngu muy diplomatie économique voilà nan ngay def ba yokk koom-koom mu réew yaarale ko ci investissement privé donc loolu exemple la ci parce que investir na Sénégal investir na Gambie investir na Mali, investir na Côte d'Ivoire, investir na ay pays européens. Donc bu ñu fi tay di investir Guinée-Bissau, bu ñu wara jappalé la. Ak li nga xamné chef d'état yi ñom ñu koy waxtaané ak li ñu bëggal seen bop moy investissement privé nek le moteur du développement. Et comme mu ngi ci yëngu, donc dañ koy mëna encourager. Troisième point bi doon également secteur bo xamné dafa am solo. Ni ko camara doon waxe legi ñu mbiru santé waaw wër gu yaram moy nit waaw wala nga xamne wër gu yaram moy nit rek yalla tek la febar lo am am al alal mënu la fajj wala donc wër gu yaram moy nit donc yalla bu la maye wër pratiquement ñaka to dara donc mu doon secteur bo xamne bu am solo la et tuba bi dañuy wax notion sécurité humaine c'est à dire sécurité humaine moy nit ki wër bo xaré am xam xam donc li mo fi liggéey aussi woné na né xam xam nga ci woné na né geustu nga ci woné nga né jang nga ci té lool aussi li ñuy encourager la waaw yalla suñu bokkam mo santane ñu wuti xam xam donc bo gisé ndaw di jog di dem fu ay Chine ay Asia ay yok fu nek di jang ko xam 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 koku luñu wax encourager bu ñëwaaté investir ci dëkkam muy lo xamné également suñu head of state yi dañ ko bëgg lool bu dem wuté xam xam bo ñëwé nga investir ci sa dëkk liggéey nit ñi gis ah ki kat exemple la dañoo wara roy ci mom donc vraiment do ñuy rafetlu diko ñaanal rek yalla mi nga xamné mom mo mën yalla nako yalla taxaw entreprise am bi doon entreprise maga mag chaque année rek muy gëna mag wala tank yi mu dox ci dina di saw aussi yalla nako yalla supural do fu am ben jafé jafé wala mom mu gis ci ñeñam waye wa dina di saw yalla gis ci seen jëdëj donc ak yoy la ci bëggon sa no gelen dalal jam yeen wax na yi mom seen kër la wala Sénégal ak Gambia ben lañu président Macky Sall ak président Adama Barrow ben lañu donc ñun li ñu wax rek moy doxal yi nga xamne suñu jitt yi mom lañu sant moy fexé bu Gambia ak Sénégal ñepp ben عوني بحب وإكرام فلله شكري غزير العطاء سأبقى فخورا بإسلامي سأبقى فخورا بإسلامي